Sëñ Tuubaa dafa ne xarabtu yow ma sabti génn naa sama kër ci bisub samedi ngir lan jëm liggéeyal yàlla suñu borom jug googu mu jug moom Sëñ Tuubaa ngir liggéeyal yàlla lam ca bëggoon mooy doon xaadimu rasul xaadimu rasul nag mooy aji liggéeykatu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa wax ni moom waxante na ak sunu borom li may wax nag dafa kawe xëy na ñi seen xam-xam gàtt ni man duñ ko mën a dégg Sëñ Tuubaa wax ni waxante na ak sunu borom maanaam sunu borom recevoir na ko mu toog bi mu toogee mënu ko loo bëgg li ma bëgg a doon mooy xaadimu rasul doon aji liggéeykatu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam sunu borom ni ko garaat boobu de ku ko mës a bëgg su ma la waxee nattu yi ma ciy teg danga naan ma xaaral ma dem wax ak samay mbokk te ñëw boo demee dellusiwaatoo Sëñ Tuubaa wax yàlla ni ko sama roogi de sàkkuma ko yaa ko sàkk sama yàpp yaram wiit sàkkuma ko waaye boo ma mënee garantir roogi yow sunu borom sama jom ak sama ngor may na ma liggéey ba doon xaadim rasul sunu borom ni ko dama lay booleeg ay noon danañ la génn sa kër génn la sa njaboot di nga xiif doo lekk di nga mar doo naan wokkatu képp boo ko defee ma dégraté la dootoo bokk non seulement damay annulé rendez-vous bi waaye dootoo bokk ci góor yàlla yi wokkatu Sëñ Tuubaa daawul wokkatu doo toog ba yegg suuf doo lekk bu suur doo naan ba màndi waaw tayit rasulullahi alayhi salaatu wasalaam dama bëggoon ku ma koy taggal ndax man maa wax ni inna salaat man maa wax ni digal naa ñun yàlla digal nañu yonent yi alay saxaaba yi ngir ñu jullu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon Sëriñ Tuubaa jug wax ni moom salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta mati say jug na jël na aj léegi at mi xaj na ko juróom benn weer yenn juróom benn weer da koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeneen juróom benn weer yi mu koy tagg rasulullah alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa amutoon temps li xale naan awma temps Sëñ Tuubaa amul woon temps bi ko yàlla nag bi suñu borom ne ko nag tay la nattu yi tay lay tàmbali mooy dafa jóge ci jàkkaam ca jàkka ja julli fajar ba noppi ji dem ci kër gi dogal bi wàcc suñu borom ne ko duggaat ci kër gi araam na ci yow bis boobu la Sëñ Tuubaa woote maanaam du bis bu mu demee ba ñëw de bis bi muy dem déedéet bis bi muy dem parce que damay faral nit ñi di loolu lu matal leeral la bis bi Sëñ Tuubaa di dem ci nattu yi sëñ Balla Faali Jeng sëñ Basiiru Mbàkke wax na ci Minanul Baaxil Xaddim wax ni sëñ Balla Faali Jeng moo ko nettali ni ko bi ñuy gunge si ñi murit yi gunge si woon Sëñ Tuubaa ci Ndakaaru bi muy dem ci géej gi man ci laa bokk Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fii ci 14 septembre fii ci waaxi Ndakaaru mag ñi ñiy jooy ñiy triste te booba kat Sëñ Tuubaa bàyyi na fi Cheikh Ibra Fall defar ko këram xumb lool bàyyi na fi sëñ Isaa Jenn këram xumb lool bàyyi fi sëñ Masamba Diop Sam këram xumb lool te seen kër yooyu la fa nekk Sëñ Tuubaa ko fa def ba noppi Sëñ Tuubaa mii fa mu jëm amul ko fa gàddu sa tala kenn mënu ko déedéet moom dong mu jël ay gaalam teg ci gaal gi mu jël ay gaalam ay wëliisam def ci xasaayit ak ay téeréem dugal ci biir bato bi mag ñi di jooy mu jëkkati loxoom teg ko ci buntu néeg bi buntu bato bi woo sëñ mu ndumbee xabbaan ni ko Ahmadu mu ni ko Mbàkke mu ni ko dem leen te jekki mooy dem leen ca toog te jaamu ji yàlla ma dem liggéey ñëw ngeen añ dani ko dem leen te jekki la ko wax dem leen te jekki mooy dem leen te toog te jaamu ji yàlla ma dem liggéey ñëw ngeen añ allahu akbar daal di woo rakkam ju ñuy wax maam Cerno Birahim woo doomam ju ñuy wax sëñ Fàllu ak sëñ Mourou Moussa Mbacke boobu ñoo gënoon a nekk ay mag ci ay doomam boobu sëñ Mourou Moussa Mbacke am na fanweeri at sëñ Fàllu am na ñaar fukki at ak juróom-ñett mu jël fas wi bi mu génne jàkka ji suñu borom ne ko bul duggaat ci kër gi mu yéeg ci kaw fas wi boobu lay wujju tubaab bi ndal mooy xarabtu yow ma sabti ci bisub gaaw la woon mu daal di woo sëñ Mourou Moussa Mbacke woo maam Thierno Birahim jël loxoom bi teg ci kaw sëñ Fallou jël bii loxo teg ci kaw sëñ Mourou Moussa ñaanal leen ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Thierno daal di wax maam Thierno Birahim ni ko digal naa la nga yaral ma sama njaboot bi Touba nag gën baax na bu Touba bi nangul nga toog Touba foo dem ci réew mi baax na waaye digal naa la nga yar leen. kon sëñ bi digleem googu
moo wër Sénégal ba fu waay mën a nekk ni rek mën nga faa liggéeyal Sëriñ Tuubaa. daal di wax ne digal na wax maam Cerno Birahim ni ko digal naa nga yar njaboot gi. bu Tuubaa baaxee baax na bu Njaaréem baaxee baax na bu foofu baaxul fu baax ci réew mi baax na. booba jamonoy peste moo am. sëñ maam Cerno Birahim nekk Tuubaa Daaru Marnaan Tuubaa bi xëy taal kër ga raaf kër ga taal ko bu mu jeex tàkk. kër gi dara génn du nit ñi. maam Cerno Birahim ñëw fu dëkk bu ñuy wax Boofel boo jógee Mbàkke Bawal di dugg Touba nga jaar ko ci route bu njëkk bi da ngay fa ñu wax Saata ak Boofel maam Cerno Birahim nekk fa ak sëñ Baara sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou sëñ Modou Aw Balla doomam sëñ Cheikh Aw Balla doomam ak ku ñu wax sëñ Modou Habib Mbàkke ak ku ñu wax sëñ Abdou Khoudous moo ko sëñ Saliou Mbàkke ñoo bokk day ak baay sëñ Abdou Khoudous doomi sëñ Touba la ak ku ñu wax sëñ Abdoul Mohaymino ak ku ñu wax sëñ Abdourahman ñooñu foofa lañu faatoo peste ba lañu faatoo foofu. biñ fa nekkee guddi gëñ fa njëkkee fanaan ñi ngi fanaan ci fi ñuy def dugub bi sàqum dugub kër gi abbu borom kër ga ni ko dañu fee bëgg a toog borom kër ga ni leen sama néeg yëpp fees na waaye sàqum dugub mi de des na fi maam Cerno jël njabootu sëñ Tuubaa gi dugal foofu bi sëñ Abdou Khoudous nelawee ak sëñ Abdou Mohayminu maam Cerno Birahim daal def tawasulu gi mooy ñaan yàlla suñu borom ni ko njabootu sëñ Tuubaa gi bu ci kenn naree faatuwaat te seen baay ñëwul tàmbalee ko ci sama man mii sama waajur bu jigéen tàmbalee ko ci samay doom Cheikh Awa Balla ak Modou Habib jël ñëpp tabaay leen fi ñoom keroog la kenn gëj a faat ci ñoom ba ni sëñ Tuubaa dellusiwaate ba bi mu dellusiwaatee jóge ci géej ba dem dellusiwaate kenn faatuwul. gis nga mbokk yi dafa am loo xam ne bu ñu koy wax ci sëñ Touba man sama yaram dafay daw parce que dafa am fu mu may yegg fi mu ne nii mënatuma contrôler ci ndax sëñ Xaadim fi mu tàmbali nii li mu laal nii dafa doy waar ci bis bii nag kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen a koy seetaan damaa bëgg ku ci nekk rek nga teewlu lii sëñ Xaadim di wax nii parce que am na ci loo xamante ne ñaare dafa réere mbir ci ñu bari duñ ko xam ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi ñu ne sëñ bi dafa dellu si woote wax nga ko léegi ne bi muy dem la njëkkoon a woote tey woote géej tey jii bis bii nga xamante ne mooy safar bu njëkk gi nii bis sëñ bi woote màggal lan moo waral safar gi. li ko waral mooy li ma la wax léegi ci tàmbali bi mooy sëñ Tuubaa dafa jaayanteeg sunu borom ngir bëgg a doon xaadim rasul xaadim garaat la ahmadu mooy tur wi Moustapha mooy jëwriñ ji rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam xaadim garaat la liggéeyukaay la xaadim ci arab mi ngi firi mbindaan alxadim mooy koo xam ni aji sàkku la kan lay sàkkul rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam suñu borom wax wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum min at-tayyibaati wa fatlalnaahum ala kasirin min man xalaqnaa tafdilan waaw yàlla wax ci alxuraan sëñ Tuubaa jël waaw gi daal ni wajjahtu wa jiili man takrimahu baana fii shahri mawlidi man fi bahri rabbaana jël alif gi ne ko lillahi shukriya maa ngi lay sant fii shahri rabbihi huna waaye alab ci daayi la si lixtaara xurbaana jël xaaf gi ni ko xadd ax bala xayru mi man laa sharika lahu waaye fil mulki walhamdi israaran wa ihlaana del gi ne ko noo may def mu ne ko daxam ko barram rahiman nihma karramana fil barri wal bahri nihman lahu mawlana geef gi ne ko ci laa bokk mu ne ko kaw yu bi kulli fii sal yow mi taw si xatan waaye xataaya oxima li diinillaahi arkaan noonu la ko toppee topp ko mboolem aaye bu sunu borom wàcce ci alxuraanu karim sëñ Tuubaa def na ci biir li ma jaaxal ci sëñ bi si li ngay wax nii sëñ bi kàllkat yi ñoo daan wax loolu fi ñu wax ji day mel ni kàll da koy tegeele mooy dëgg sëñ Tuubaa dafa dégg yàlla waaw léeg-léeg nga dégg murit ñu ne ñu dal ci kaw murit ni dañuy bokkaale bokkaale wunu la ko yàlla jaral moom la ñu jaral ñoom jeex amul leneen su ko defee nag keroog bi mu jógee foofu ndar la dem daal di dugg ci dem ci géej gi de keroog ndar la ko tubaab bi yóbbu boo déggee sëñ Moussa Ka mi ngi naan ndar la ko doomi Cheikh Ibra Fall bi ñu koy martial dañ ne ndar la ko doomi jaara may sampal ko doom boppu jaara tey waykat ba Cheikh Samba jaara mbay fu mu toll xol bay ndox sëñ Touba foofu la jógee ñëw Ceyeen Jolof daje fa ak tubaab bi di ko jël si sëñ bi di wuy ji
tubaab bi yónnee na sëñ Tuubaa fanweeri lettre ak juróom-benn bu ñëw sëñ Tuubaa da koy xott maam gas ko foofu. lu jiitu muy dem ci la woo maam Cerno Birahim ni ko damaa bëgg nga ñëw demal ma Ndar boo demee nga ni tubaab ba moomut Ndar ki ko bind Ndar kooko moom Ndar na bàyyi caaxaane bi. maam Cerno Birahim jug di sol ay yére ngir soppeeku parce que tubaab bi la war a def tubaab bi il était le président de la république tey ku Macky Sall woloon faaw nga sopp sa yére sëñ Tuubaa ne ko yére yii nga sol ci la suñ borom def li tàggat tubaab bi teggeel nii te dem maam Cerno Birahim dem Ndar bi mu ñëwee mi ngi fa egg si waxtu 15h 14h 15h fekk tubaab bi nekk pause di nelaw maam Cerno Birahim ñëw ci buntu kër tubaab bi wax ka fa nekk ni ko digu laa soxla carte booba ku ñu wax carte la woon gis nga carte moom dem na ba tuddee Cheikh Ibrahima Fall doom Cheikh Ibrahima Fall carte il était le gouverneur commandant cercle bu fële bu Ndar bi mu déggee coow li bi carte déggee coow li dafa sëpp ci kaw gis maam Cerno Birahim mu ne kii de lu mu wax dëgg la mu ne kii lu mu wax dëgg la ñu ne ko àll tax mu ne kii damaa xam ne man mi nga xam ne maay le commandant cercle bu njaareem bu Ndar nekkal fi gouverneur bu nekk fi président de la république bu France kii ñëw di ma seet see yéreem yi kii lu mu wax dëgg la waaye wàcc bi mu ñëwee laaj ko looy dox ku la yónni mu ne ko man sama magama yónni di sama sëriñ Ahmadou Mbacké mu ne ko mais kooku war laa yónni moom moo waru ñëw ndax moom lañ soxla yow kenn soxlawu la waaye lu mu wax mu ne ko nee na nga basa caaxaay nii te jaamu ji yàlla nee na moomoo Ndar ki la bind Ndar gii moomoo Ndar te yow léegi nga faatu bàyyi fi Ndar di dox ba ilaa abadi sabat tubaab ba fëgg taabal ji maam Cerno ba fëgg taabal ji ñu jóg dem tubaab bi mas naa woolu maam Cheikh Ibra Fall woolu maam Cerno Birahim woolu sëñ Masamba Diop Sam bi mu leen wooloo teg fa benn siège ci bureau bi maam Cheikh Ibra Fall moo fa jiitu bi mu ñëwee toog ci banc bi yaakaar tubaab yi waxtaan ak moom bi sëñ Masamba Diop Sam ñëwee maam Cheikh Ibra Fall jug ndax sëñ Masamba Diop Sam moo ko magoon nekkoon jëruñam ci kër sëñ Touba moo ko njëkk a jébbalu mu wormaalee ko loolu jóg toog ci sëñ Masamba Diop Sam toog ci kaw ba ndax sëñ Masamba Diop Sam moo magoon sëñ Touba juróom-ñetti at moo magoon sëñ Touba bi maam ci ñëwee sëñ Masamba Diop Sam ci seex yi sëñ Touba yi la bokk bi maam Cerno Birahim ñëwee nag sëñ Masamba Diop Sam jóg maam Cerno toog ci taxaw ci bank bi tubaab bi ñëwee waaye yéen lii ngeen def moom mooy lu mu tudd ñu bëgg a wax Cheikh Ibrahima Fall ñeen bàyyi leen ma tontu ñu ko ñun dañoo am téere boo xam ne ku ko mokkal lii ngay mel ku ko mokkal da ngay mokk amuk taalibe tubaab bi ne ko téere bi nu mu tudd mënu ko ak taalibe mënu ko lu mu doon ci téere bi joxoñ sëñ Masamba Diop Sam ni mu ne ko kii taalibe borom téere bi la mu joxoñ maam Cerno ne ko kii nag mu ne ko kii rakki borom téere bi la mu ne ko yow moom man maay téere bi gis nga ñoom mag ñooñu fit gi ne woon ci ñoom gisuma ko léegi ci ndax ñu léegi gisatuma ko man ci de alxuraan nee na wa saabixoona ulaayka muxarraboona loolu moom mbir la moo xam ne sunu borom moo ko dogal alxuraan moom mag ñi moom seen wàllu wéy na yàlla suñu borom moo leen defal loolu kenn du ko sañ a kii su ko defee sëñ Touba jàmbaar la woon sëñ Touba góor dëgg la woon fexe na moom ba li mu bëgg réussir na xam nga mooy lan mooy li mu bëgg ci yàlla am na ko fexe na ba defar ay Ahmadou Bamba ni moom sëñ Touba keroog bi ñu ko indee Ndar mu français ci guddi gi tubaab bi dafa woote benn assemblée générale ña fa nekkoon mu ne leen yéen ñëpp dem leen xool ko ba gis ko su ngeen ñëwee ñu waxtaan waaw bu wax ko ay collaborateur am bi ñu demee xool sëñ Touba kenn ku ne dem xool ci néeg bi ñu ko teg néeg bu ndaw la woon ñu dem xool ko dellu siwaat bi ñu dellu siwaat suba gi tubaab bi ñu leen kenn ku ne gis ngeen ko ñu ne waaw mu ne kenn ku nekk banque bi nga toogoon démb ci nga toog tey ku nekk ni ko waaw mu ne leen da ngeen a gën a jege plafond bi ci kaw am da ngeen a gën a wàcc am ci ku yëngal banque bi mu ne ko diw yow nag mu ne ko non démb laa gënoon a jege plafond bi xam naa su ma defoon ñaar fukk ci suuf laay toll na ma tolloon démb mel na ni tey damaa gën a wàcc ndekete bi ñu toogee banque bu ne dafaa tegoon ñaar fukk bi ñu demee mu rocc banque yi mu rocc ñaar fukk yi ngir xool seen expérience ñëw laa doon seet ki nga gis démb loo ci xalaat mu ne ko kii moom rëcc na la kii moom boo bëggee am ndam delloo ko fa mu newoon mu nekk li mu newoon ñii mu ànd rëcc nañ la ndax ñoom ñëpp def na li nekk ci moom def na ko ci ñoom
ni ko waaye nag am na benn catégorie bu ñëw ca ginnaaw ñooñ sax rëcc nañ la mais mën ngaa fexe ba dóor leen am xët mu ne ko nu may def mu ne ko da nga ko yóbbu njaareem raamoo ajur del la sëñ boo ko yóbboo njaareem dëkku saayir la booba njaareem moo gënoon a nekk dëkku saayir dëkk yëpp soo ko fa yóbboo ñoom seen leer gi attanul jigéen day am marché jigéen ñi di jóge ci marché bi di ñëw ci kër gi di jóge ci ñëw ci kër yi seen yaram di risoloo seen leer gi wàññam mais bu dul lool rek mën na njaareem bi fi sëñ Tuubaa nekk mag ñi dañ daan dox ci suñu sàkket mooy sàkket mag ñi dox ñun la diw kaay wuy sëñ Tuubaa nga jóg jaar ci kaw sàkket yu dem sa yoon wala léeg-léeg nga toog di waxtaan diw kaay wuy sëñ bi nga ne bërit jóg jaar ci kaw jaww ji dem wala nga gis lu tàng ñu waxtaan sëñ Tuubaa ba yaa nga naan ko wala nga gis ko yor tibb ay xal ku sëñ bi yónnee xal nga dem ëmb sa yére tibb ñëw sotti ko dellu toog yooyu yëpp amoon na mag ñi daan dund loolu xëy na suñu lépp ci sëñ bi rek sëñ bi itam moom li mu bëggoon yàlla defal na ko ko mooy doon xaadimu rasul màggal gi nag sëriñ Saliou Mbacke daan nañu wax ni ñu bu fi ñaar dendee kenn ki fonk màggal gi kenn ki fonkul màggal gi bu déwénee di nga gis ka fonk màggal ga la mu rawee ka fonkul màggal gi daal di wax ni su ma amoon ñaari mbubb màggal gi jot awma lu ma ko ci def danaa jaay benn mbubb ma def ko ci màggal gi su ma amoon ñaari kër awma lu ma def ci màggal gi danaa tayle génn kër gi def ko ci màggal gi ba màggal gi jàll kon nag màggal gi du biddaa ba ko sëñ Touba diglee dafa woolu sëñ Modou Mabey la woolu ni ko bu subaa ca njolloor na ma ñëpp fekk ci pénc ma ñu xëy dem ci pénc ma booba soxna Faat Jeng si la libaas mooy maami sëñ Saliou moo jur waajuru sëñ Saliou dafa joxoon sëñ Saliou Mbàkke mii ab am xar may ko sëñ Saliou jël xar ma jox booba sëñ Saliou nekk tout tànk jël xar mi jox ko sëñ Touba àddiya xar mi xaw a ndawe xar moomu la sëñ Touba jël jox ko mag ni ko yóbbu ko ca jaba wecce ko wut ci meneen xar mu gën a mag ñu dolli ci xaalis kooko dem ca marché ba wut xar bu gàtt bu gën a baax mu ñëw sëñ bi ne ko nañ ko lawetal ñu lawetal ko sëñ bi def ko ñetti saam benn bi sëñ Touba ni yàlla sunu borom moo ko moom bi ci des mu ne yonent bee ko moom bi ci des mu ne ñun ñii ñoo ko moom daal ni benn bi nañ ko saraxe benn bi nañ ko yóbbu ca daaree kaamil yi ñee jàng kaamil benn bi ñu toog ko ci kër gi daal di wax ni bisub tey jii yàlla sunu borom defal na ma ci lépp lu ma bëggoon defal na leen ci seenu bëgg digal naa leen képp koo xam ne sama mbég man Ahmadou Mbacke sa mbég la bis bii fu mu dellu seetee na nga ci sant na nga ma ci sant la yàlla daal di wax ni tabaski de xanaa yéen a ngi koy def ñu ne waaw mu ne tabaski lu tax ngeen di ko def ñu ne ko sunu maam Ibrahima alayhi salaam de moo géntoon yàlla rayloo ko doomam mu ne waaye yéen lu ngeen jot ak Ibrahima maa ngi ne teg mu ne digal naa le bis bu dellusee ku ci am menn xar ku ci am ñaari xar na nga def benn bi ci bisub Ibrahima ba benn bi nga denc ko ba sama bis ba ku ci am mennum xar na nga ko denc ba sama bis ndax bu ëllëgee maa leen di fay Ibrahima du leen fay. xam nga foofu nga wax noonu dafa am benn mbir bu ma def du ma la nëbb ñenn ñi dama koy dégg dama leen ree dama bari ay soxna yu ma dégg ñu ne ko tabaski bi ñoom ñawlu wuñ ci duñ ci def dara ñoom daal màggal gi rek la ñuy xaar seen sañse yeeg seen ñaw yeeg seen yin war a def yëpp màggal gi rek la ñuy xaar xanaa looloo ko waral. sëñ Touba dafa waxoon ne bis bi su dellusee na ngeen ma ci sant yàlla bis bi neexoon lool ba mag ñi di ko tuddee tabaskiwaat baatu màggal ci làmmiñu sëñ Touba la njëkk a génne sëñ Touba ngir bañ gu ma bañ biddaa moo taxoon mu le bu leen ko woowee tabaskiwaat ndax kon day mel ni damaa sos te man sosuma damaa sof sëñ Touba sosul sos mooy fekk fu dara néewul mooy tabax bii plein air nga def fexe ba dafi tabax loolu mooy sos sof nag mooy tabax bi tegee nga teg dara ca kaw fekkoon nga mu taxaw te loola mooy lislaam sëñ Touba daraam génnu lislaam ba mu ko digalee mag ñi leen tax si mohoo bi sunnatihi na ngeen ko def ci sunna mooy jàng alxuraan jàng salaatu ala nabi addiyal ko rasulullahi alayhi salaatu wasalaam sant la ci yàlla sunu borom sëñ Touba nee na dafa sant tey sant yàlla alhamdulillahi lasi yusalli waaye xalaat nabi yi muntaxal musalli sant na yàlla jaarale ko ci yonent bi ba dem ba yàlla di ko ci may di ko may ci sant ki mu di ko may mu dem ba yàgg mu ne xadada mahlumaati rabbina alxalim yàlla jox na ma sax xam-xam yëpp ba jox ma xam-xam melentaan jox ci ko suuf
melentaan sax bu ñu waxtaan dama koy dégg xaddada mahloo maati rabbina al halim waaye yaaman bihi wabtali xayru xulóom yàlla may na ko di ko may muy sant yàlla di ko may alhamdulilah di ko may ba léegi sax mu ni ko léegi may naa la li melentaan yi jëflante nga di ko dégg li ñuy wax li ñuy waxante seen biir amoon na taalibe bu baax bu ñu wax sëñ Modou Diaw Paxa sëñ Modou Diaw Paxa dafa toog ci sëñ Touba ba yàgg mu ne ko Mbàkke damaa bëgg a xam li picc yi di wax sëñ Touba ne ko defal naa la ko pour mu xam moom li picc yi di wax picc yi benn bi sëñ Modou Diaw Paxa toog di jàpp fi mu toog di jàpp nii ñaari picc ñëw dal ñaari pitax ñëw dal ci garab gi mu nekkoon genn garab benn pitax ni morom bi fu ñu fanaani tey mu ne ko fañ demoon démb dafa sedd te foofu ak leer néewu fa waaye Modou Diaw Paxa mii di jàpp ci suufu garab bi am na garab bu ne fee gu mu jàngee alxuraan nañ dem fanaani foofu génn picc gi jóg gërëses topp ko sëñ Modou Diaw Paxa liñ seen bañ egg ca pax ma sëñ Modou Diaw taxa paxat fëgg dënd bi daal ne bis ni ko tey maay sultaanu arifi la daal di ne góor yàlla bu ngeen fi déggoon sama ndaw la maa ko yónni gis nga mbokk yi man dama daanu leer yàgg na ndax màggal yi moom tàmbali na ndax lii nii moo lay war ne ñun tàmbali nañ ci màggal gi te danañ ko defaat nag ndax danañ ñëwaat ci màggal gi ndax sëñ Xaadim lii mu tàmbalee ñun nii faw ñu ñëwaat ci màggal gi buñ duggee buñ soree tuuti ci safar gi dinañ ñëwaat ci màggal ndax yegg see gunti kon nag fii la ñuy dagg waxtaan wi di ngeen ko suivre nag dama bëgg lii bëgguma ñu sorxo ko ndax màggal gi tàmbaliwu te nañu doog a tàmbali tey dañoo bëgg def ko ay loolu laa bëgg yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy suivre fii ci Nouvelle Vision TV 313 dañ koy def dama leen ko dikk nag ndax sëñ Xaadim lii mu tàmbali nii foo ma yeggali ko ndax damay màggal fii ci Nouvelle Vision TV 313 ndax sëñ Xaadim foo mu yeggali lii mu tàmbali daa dugg rek ci sëñ bi ni mu tàmbalee ak ni nga xamante ne noonu la waajale màggal gi suñ demee ba ca biir ci fii ak dimanche dinañ duggaat ci lu waral màggal gi ak màggal gi nan lañ ko war a doxale ak sëñ bi ba mu koy woote lu waraloon mu woote ko ak ñam ko woote loon suñu paree nag ñu doog a dugg ci ku màgg gi muy Sëriñ Saaliw boroom jàmm ak jamono gis naa léegi ku ni man na nga waxtaan ci xasaayid yi sëñ Tuubaa nee na kiraamatu xattu yeddi mooy yàlla dafa am ay muxjisaat rasulullahi alayhi salaatu wasalaam alxuraan mooy muxjisaatam mooy message bi muy véhiculé ci alxuraan la ko jaarale wax na ci sëy wax na ci idda wax na ci lépp waaye alxuraan mooy message yu yàlla mu jaarale ko ci yonent bi nga dem injil zaburot téere yooyu yëpp di téere yoo xam ne yàllaa ko wàcce jaarale ko ci yonent yi alayhi salaam sëñ Tuubaa moom nee na mbindum loxoom mooy kéemaanam kiraamatu xattu yedd yi wax ne xasaayidal kiraam wala yi taqudu abadan xayral manaam def na xasaayid yi ñuy ay waxam de ndawam xamoon na ni moom sëñ Tuubaa jaam buy dund ci kaw suuf bis dina mës a ñëw dootoo fi nekk ndax xul innal mawta lasi tafiruuna melhu fa innahu mulaaxiikum summa turadduna yàlla dafa am fu mu yemale dunduk doomu aadama foofu mu ko yemale nag bu ko jeexee am na leneen luy dundaat ci nit ki lu bokkut ak jëmm ji mooy lim fi bàyyi nit ñi mu defar alxuraan kañ la fi ñëwoon ay siècle la kan moo ko dajale Seydina Ousmane radiyallahu anhu dajale ko ci ni mu ñëwee nga xam ni nii ñu koy jànge Seydina Ousmane moo ko dajale waaye day mel ni lu jóge ci suñu borom la directement mu doon loo xam ni noonu la demee sëñ tubaab bind 7 tonnes 500. 7 tonnes 500 ci xasaay bi ko tubaab bi yóbboo Gabon dafa amoon taalibe bu ñuy wax sëñ Modou Diop sëñ Modou Lo Dagana mag ñi dañoo bëggoon sëñ Tuubaa xeetu mbëggeel goo xam dafa jéggi dayoo sëñ Modou Lo Dagana woowaa këram yoroon na juróom-ñetti soxna ni leen damay dem ci sëñ Tuubaa ma nga Gabon xaw ma foo Gabon nekk nag te moom booba mi ngi fii ci Jolof ni leen waxtu wi ma fi jógee tey bu dellusee déwén te ñëwaatuma ngeen xam ne faatu naa jigéen ñi ngeen muuru ku ci gis keneen nga dem mu takk la lu ma am ngeen séddale ko te xam ne man dëppaat moom te gisuma sëñ Tuubaa du ma ko def moom daal demoon na waaye xamuñ ñëw daal di tàmbalee Gabon daal di tàmbalee dëkkam boobu
daal di fay liggéey lu ko mën a indi njaareem mu paas ci ñëw njaareem nekk njaareem liggéey lu ko mën a indi Kaolack xombal mu ñëw xombal toog xombal liggéey fi lu ko mën a indi Thiès mu ñëw Thiès toog Thiès liggéey lu ko mën a indi Tëngéej toog Tëngéej liggéey lu ko mën a indi Dakar toog Dakar gii liggéey lu ko mën a indi dugal ci bato bi yóbbu ko Gabon bis bu mu yeggee Gabon yegg sonn génn toog ci genn garab li wax xamu ko ñii li ñuy wax xamu ko moom li ñuy wax xamu ko fi mu toog noonu di noppalu ba yàgg am ko xorom ne ko salaamaaleykum mu ne bërit taxasu ko ne ko baat bii de maa ngi ko di dégg ca Sénégal baatub salaamaaleykum yow mi de li ma bëgg xam nga ko kooku ne ko looy dox mu ne ko sama sëriñ ne la seet si mu ne ko nu mu tudd mu ne ko Ahmadou Mbacke kooku dara gémmiñ gi ne ko kooku tudd boo ko defee tubaab yi sànq bis bu tubaab yi xamee ne xam nga ko rek yow pare nga saye yow nga jógee ba Sénégal di ko wër mu ne ko moo ne loo ci xamul du ma dëppaat teguma ko bët mu ne ko man de kooku maa ngi ko mujj gis mat na juróom benn weer nañ jamoon la fi ma ko gisoon ñu ànd ba ci xur woo xam ne mooy fii ministère de finance nekk bu Gabon Port Santi pour nga dem fa jamono bii ñu toll rek dem fa yombul foofu amoon ay xeetu yooyu ñu wax deng ku matt ku ne dañ koy lugg ni ñu luggee jaan baa borom faatu fu difficile la woon mu ne ko gis nga xur wale mu ne ko waaw mu ne ko am na néeg bu fa ne amul bunt néeg bi dafa dem ba dafa rasé am na néeg bu fa ne fa laa ko mujjee gis am na dex gu ne ci wetam waaw te foofu yii màtti ma nga fa yëpp nga fa sëñ Modou Lo Dagana mooy nettali ku dugg ci internet bi tàppee sëñ Moustapha Lo dina la ko wax sëñ Modou Lo Dagana ko nettali mu nettali ko est-ce que nee na muy dugg di jàng alxuraan ba yegg ba daj néeg ba xam ne néeg baa ngi nii mu daal di gor li wër néeg gor ko ba mu jeex mu jàkkaarloo ko fi mu jàpp ni muy bunt bi mu takk ndigam daaj wala xadd karam naa wajjahtu wajji li man takrimahu baana fii shahri mawlima fi bahri rabbana daaj xasida gi ba toll ci nabaxta nii am si tan bien ala xajaban suñ tubaab ne tëll bunt bi ni ko antal badihul la si masal rahmana ku ko woo muy la sëñ Modou Lo Dagana xëm billaahi wax ne moom nee na daa faatu woon nit bu nekkee ci barab foofu suñ tubaab def na fa juróomi at ci néeg boobu ci biir néeg bi ay wey yi dafa dem ba dafa am tooke nga xam ne bu la nii day dagg karaw yéen yi dafa dem ba dafa wàcc muur bët yi sikkim bi dafa dem ba dafa muur gémmiñ gi nee na bu sëñ Tuubaa siggee xool la da ngay defe ne kanam gi bët kese ci nekk am salee da ngay defe ne kanam gi karaw dong sëñ Modou Lo Dagana nee na mu xëm sëñ Tuubaa ko tiim di ko ëpp di jàng saar bi ñuy wax walaatu jaadiloo di ko jàng ba tufli ko ci boppam nee na mu yeewu daal di koy xool mu ne ko Modou Lo dem wutali ma saatu waaw mag ñi len set saatu lañu koy wax bu dem wutali ko saatu mu ne ko wàccel ma karaw bi mag ñi daaw sëñ Tuubaa daa wax wat ma wàcce ma laan wax nee na mu wàcc ko njañi wàcce ko defar moom tag leeli ko wey ci la ko wax ni ko fii de rasulullahi alayhi salaatu wasalaam fekk na wax ni ko Modou Lo ana Cheikh Anta mu ne ko ma nga mu ne ko boo fi toogee ba waxtu dellu jot boo demee na Ibra Fall yor dongo ya Cheikh Anta yi joxe alal ja Cerno Biram jiite njaboot ko te ngeen bàyyi ma fii ma jàmm yàlla neex naa jàmm sëñ Modou Lo Dagana ni ko Mbàkke loolu boo ko defee tubaab bi am ndam ni ko jaloore borom ma koy nettali boom sëñ Tuubaa takk ndigli ni ko akasa wax nga dëgg de am na xasaayit yoo xam ne sëñ Tuubaa foofu la ko bind dafa demoon ba daa jëm doon bindee jeex ñun sëñ Saliou daanañu woon ay mbindum sëñ Tuubaa yoo xam ne ci ay leget ci ay feggu leget ak ay xobi garab parce que booba dem na ba loxo yi daa war a bind te amut lu mu bind muy bind ci kaw garab yi bind ci xob kii ak di bind gas di suul Seydina Omar radiyallahu taala anhu nee na yàlla xamal na ma ci alxuraan loo xam ne su ma ko waxoon ngeen tagg sama bopp ak sama baat Seydina Ousmane nee na yonente bi xamal na ma ci faatixatul kitaab loo xam ne su ma ko waxoon ngeen bàyyee jaamu yàlla sëñ Tuubaa ni sëñ Modou Lo Dagana liggéeyal naa yàlla loo xam ne fii su ma ne ko waxoon mboolem ku dëkk ci réew ma bàyyee jaamu yàlla te bu ngeen faatoo ma tàbbalee laaj allah xam naa ni waxtaan wi yàlla nañu yàlla boole gudd na ndongal sëñ Tuubaa amiin xam naa ne waxtaan bi gudd na sëñ Tuubaa nag ba muy woote dani yaa ahlal barri yéen waa géej gi ñëw leen dani yaa ahlal bahri yéen waa géej gi ñëw leen ñu ne mu ne wujoodil bahri ñu ne waa buñ ne ko mu ne bari saxaay waaw yaa ahlal bari ñëw leen yaa ahlal bahri ñëw leen waaye wujoodil bahri ngeen dajaloo bari saxaay ma tabalaaj
kon yàlla nañu yàlla tàbbal àjjana ñun ñëpp. amiin incha allah. te ñu bëgg nag Serigne Touba rek. amiin kooku rek moo amiin. mbokk Nouvelle Vision TV 313 tey defe naa kontaan ngeen lii ñu tàmbale ci màggal gi Serigne Khadim Fall waxtaane ko fi ginnaaw bi ñu waxtaanee ca wàllu lasraar tey ñu ñëw mu tëje ko fi ak màggal tëje ko ci xasaayat sëñ Touba yi dañ leen jox dig daje dimanche incha allah ñu ñëw yeggali waxtaan wi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaan ci màggal gi Serigne Khadim lan ngay tëjee ak lan ngay tàggoo ñi nga xamante ne tey jii ñoo lay seetaan fii ci live bi di la seetaan fii ci Nouvelle Vision TV 313 soo tàggootoo pare nga jox leen baaxee leen numéro bi ndax ñi ma koy laaj ba léegi ñu ngi may tàllal nañu jox suñu numéro ndax xam naa ne jigéen ñi la ma leen waxoon sànq xam naa loolu tax ñu yëngatu fi mu ne nii lan ngay tàggatoo Serigne Khadim. sant yàlla bu baax jullu ci yonent bi di ñaan Nouvelle Vision TV 313 yàlla def ci barke. nit nga koo xam ne ku yàgg gëm sa bopp nga ku yàgg ber sa yoonu bopp nga itam xam nañ ci dara booba gën nga di ndaw nga nekk nit koo xam ne ku bëgg di ber sa yoonu bopp nga te nit it balaa am li mu bëgg faaw mu ber yoonu bopp lu ne mën nga koo dégg conséquences yu ne mën nga koo gis waaye maa ngi ñaan fi RTS yegg yàlla fa sa télé bi yegg di ñaan yàlla sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko yàlla moom ñaan ko rek la ñu war suñu diggante ak moom di ñaan yàlla sunu borom barkeel télé bi barkeel liggéey bi ñu nit li nga xam ne ñu ngi koy yëngu yàlla sunu borom barkeelal na ko te defal na fi tawfeex numéro téléphone bi 77 la 342 53 88 di nuyu bu baax Moustapha mi nekk ci caméra bi muy nit ku yaru ku dal maa ngi koy doog a xàmmee di ko ñaanal yàlla sunu borom defal ko tawfeex defal ko jàmm defal ko xéewal te dolli wërsëgam te barkeel ko te di ko ñaanal baax di ko wax di courage ndax yàlla sunu borom mooy xool li ko soob mu def ko ni mu ko bëggee amu ci ku muy tàggo qul innal fadala bi yadillahi yuutihi man yashaa wallahu waasi'un alimun yastaxsu bi rahmatihi man yashaa wallahu sul fadlil azim aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi gis ngeen ni ko Serigne Khadim teye ci ngi ñaan alhamdulilahi rabbil alamin ndax niñ ko tàmbale woon ci bisimilahi rahmaani tëjee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin numéro téléphone bi dinañ ko affiché ci écran bi après su ko defee yéen dina daw ci écran bi yéen ñi nga xamante ne yéen a soxla Serigne Khadim Fall yàlla Serigne Khadim Fall Baye Fallu Serigne Saliou borom léppay baax nag ku bëgg lu baax wala nga bëgg say mbir baax na nga jël numéro téléphone bi bii mu wax nii dinañ ko bind ci kii bi ci caméra ci kii bi ci suufi écran bi yéen ñi nga xamante ne yéen ko soxla ngeen contacter ko direct du ma leen wax nag leneen suite bi damay bàyyi ba dimanche ñu yeggale li ci des salaamaaleykum wa rahmatullah